Inde arrêté wul di jaay ceebam Sénégal dafa wàññi ceebam bi muy jaay bitim réew waaye dëkk yi ci mel ni Sénégal nga xam ne yàlla dafa def président Macky Sall am ak ñoom relation yu baax Sénégal am ak ñoom relation yu baax defal nañ ñu li ñuy wax dérogation maanaam xaas la boo xam ne privilège la Sénégal am 500 000 tonnes tous les 6 mois 500 000 tonnes yooyu nag répartir nañ ko suñuy importateur donc loolu nag boo ko seetloo mën na am jafe-jafe ci marché bi ndaxte diggante bi ñu lay autorisé ak bi ngay jot ceeb bi yenn saa yi dina def diir par exemple autorisé nañu mais mën na am bateau ceeb yi jóge Inde yi gën a ñëw mars la donc mën na am décalage boobu dina tax yeneen ceeb mooy gën a bëri Sénégal lu mel ni ceeb bu jógee Amérique Brésil ceeb bu jógee Pakistan ceeb bu jógee fi nga xam ne mooy Thaïlande ak ceeb bu jógee Vietnam ñoom nag ñoo riz brisé bële yëpp ay brisé ordinaire lañ ñoo bokk li nga xam ne mooy variété mais njëg yi bokkul ndaxte Inde li muy defar ci ceeb di ko bay dafa bëri ba nga xam ne njëgam moo gën a yomb moo tax ñu taamu ko ñii nag seen ceeb baax na waaye comme bëriwul njëg bi day gën a cher état du Sénégal nag mi ngi liggéey ci loolu ngir ceeb bi jàppandi bañ a ñàkk ndax